يا من سعى غير عندي الدلال mbokki Sénégal loolu sax boo ko déggee xam ne xew-xew bu rëy am na 4e édition grande journée des Darmanko kañ lay doon le 25 décembre lay doon fa la nar a amee ci diwaanu Thiès kaay déglul ma lii moo daal di ñëw wax la li xew. édition Serigne Moustapha Amar borom Thiès moo ko organisé grande journée des Darmanko wàcce kaamil xasaayit le 25 décembre la fële ca Thiès ngent Jojo Cheikhouna lan wax lu ñu wax mooy bis moom boo ko wootee mu jëm ci yàlla def nga lu la war ah def nga li nga xam ne ñëpp a ci war a ñëw Darmanko yi ku ne xam na leen ci lislaam xam na leen ci tegu ci yoonu siraatal mustaqim kon donc di ci wax waa Sénégal gi yëpp ah ñu daje fa foofu à Thiès incha allah. waaw naaru Darmanko yi waaw ñooñu moom ñëpp xam nañ leen ci yiw ci bëgg alxuraan ak bëgg xasida te mooy borom Thiès nag gëm na bëgg na waa Sénégal Moustapha bés boobu moom ñu ngi siy woo ñëpp na ñëpp ñëw wuy si la te xam kon boobu mu kon nag mi ngi noonu mu ne 4e édition grande journée des Darmanko kañ lay doon le 25 décembre lay doon kon la nar a amee ci doonu Thiès kaay ñu ànd ceeg Serigne Moustapha Amar borom Thiès il vous donne rendez-vous le 25 décembre kon nag yow mi nga xam ni dégg nga bande annonce bi dàppal yaa ngi jot sa carte d'invitation bis bi nag bisu jàng xasaayit la bisu sa kon nag bis baa ngi noonu kañ lay doon le 25 décembre lay doon muy 4e édition grande journée des Darmanko à ca fan la nar a amee ci doonu Thiès kaay Serigne Moustapha Amar borom Thiès vous donne rendez-vous le 25 décembre yow mi koy déglu nag jàppal ni sa carte invitation ngi noonu ndax bis boobu kat bisu njëkkante la man di jëmoo maa nga ca biir de ndax kenn mu fa jiitu ay ca ñu wutandi ko Thiès kaay daal di fekk bis bi